altine fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ci atum 2022 maire Abdou Lahad Ka daje ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii ci Kër Niang ci coowal marché li nga xamante ñu koy dégg fan yëpp ginnaaw na bi ñu dajee nag maire Abdou Lahad Ka leerale na leen ginnaaw bi coow li amee mu dégg ko nag dem na ci nga xam ne moo di Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké leeral ko li ci xew lépp Serigne Sidi yabal ko Serigne Mountakha nag boole na ko ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Bass monsieur Abdou Khadir kon feeg diir bu néew ay fan des na dégg kàddu yi bàyyi ko Serigne Cheikh Bass ngir ñu xam yan décision la ñuy jël ci marché bi wante nag maire Abdou Lahad Ka di gën di leeral ne moom marché bi Serigne Saliou moo ko fi defoon te Serigne Mountakha mu yor baat bi kon ndigal li ñu ngi koy ñu xaar bu jóge xam saa demul jaar Serigne Cheikh Bass ngir ñu marché déggandoo ko waaye nag yabal na ki nga xam ne moo di Serigne Sidi mu Serigne Cheikhouna ngir mu dem ca marché ba waxtaan ak marché mi teewlu kàddu yi Serigne Sidi mu Serigne Cheikhouna. dañuy sant yàlla bu baax ñëpp di ñaanal way dawle bi ak ñi ko jiit suñu borom woyofal seeni yàq dañ dajeeg sëriñ bi te dafa nekk ñor ndax ñu jëlee seen bakkan doon tamit si mbooloo mi nag li ci ëpp nañ bàyyi xel na ay ndaw la te ndaw moom dara du tàng rek lay lijjantee waaye du lijjantee mu xel te fii moom am xel la koy lijjantee wala ngeen lijjantee noo xam ne du gën am na loxo yooyu nag lu ci dugg yaakaar naa ne war na saa mën a rafet dox kon dellu si leen xel ci jàpp liñ leen di wax ba keroog ngeen di gis lu ko dindi ndax violence moom amul njëriñ wax ci loo xam ne concerné wu la te boo ci waxee da nga ciy ñaaw te du faj amul njëriñ wax ci ñàkk teggi nit amul njëriñ lu fi waaye wax it yaa koy seerewaat bu ginnaaw subaa yoo lañ koy tegalaat waaye mënta tee moom dëkk bi ni muy doxee rek lay dox sëriñ bi ko moom it di ko moom lu muy lijjanti dana ci séddi bokkam lu muy lijjanti ci am xel la koy def taxul nag li fi xew jaadu te mus sa jaadu te kenn du d'accord ci ne lu jaadu la te kenn ku ne tey jii xam nga ne bu sa kër ubbi ko woon ci marché bi tey jii njàqare gi ngeen nekk da mu lay nekk muy man ak sama morom yéen la ko yàlla nattoon ndax gaar bi moom yaakaar naa ne du ma fi gonte dafa am ñu ñëw ci commune ba tey wax ñetti wax nee nañ fii dañoo gis ne commune bi ñu ngi koy jaay di ko tabax ay kër délégué de quartier baa ngi nii délégué de marché lu la génneel wenn kayit wu lay jox autorisation la ko commune bi ko jaay bu dee moo ko jaay moo defar kayit doo ko dégg du na it fii mu toog daaw jéeg ñëwuma fii bi fi jàkk ji amee coow yëkkati aw kayit jox ko kayit waa ngeeg moom jox ko daaw da gay li tax ma woo ñi ñu seede ñoom seede ba sàmm ne leen li wër marché bi aw xeer buñ ko fi tegati ab morsa buñ ko fi jaay li feeg liñ fiy toppatoo léeru ndax daa am luñ fi war a def ban demee ba xalaat ne fii kat ni mel jaadootu ma ne man ci ma jëm bopp maire na ma ginnaaw noonu la demee tey ñoo def provisoirement ñee ca marché ambulant yee ca marché marché Ocass ba tey leen a dem terrasser fii bu ñëwee installé leen fi en attendant bu ko marché ba mën a dund ña fa ami place defar ko ndax dëkk bi ñun séddale wuñ marché bi du suñ compétence suñ Saliou ko joxe woon ci coobare kon baatal suñ Mountakha rek moo ci mën a jëfandiku ndax ñi ko moom it am na ci dañoo jënd nit du jënd àllam nga ñëw di ko toj nga ko jaay doole dëkk bi nag suñ Tuubaa ko moom suñ Mountakha ko moom moom suuf si bu ci dogalee ci manière générale ñëpp nangoo muñ balaa takkusaan ñu terrasse bu dul loolu danañ teq ñi fi nekk benn par benn ndax ñenn ñi dañ ko jëndoon ñenn ñi baat bi ko suñ Mountakha mën a raasee moo leen ko joxoon kon ñun tuuti nañ ci xañ leen nañ waxante dëgg wax ci teel mujj ga rafet da ngay wax li mën a ne lii moo nekk ci maslaa mi boobaak léegi avant màggal man jàppoon naa ne képp ku ma mas a waxal ne woon naa la yaakaaruma ne jàmm dana ko fekk te njort loolu la ñu amoon donte nag la ci biir lépp mënu ma ko wax ndax lu ñuy liggéey te ay kilifa koy dox te ginnaaw li feegi yëmb suñu maa wax lépp waaye li mu wóor bu wóor mooy fii may waxee ak yow nii def nañ ci yitte jot ah bëggumaa fen de waaye gëm naa ne li ngeen bëgg dana am man loolu moom lu ma gëm la ñaareel ba it ku fi mën a ñëw ne leen maire la waraloon loolee casque yéen ngeen fa doon gis du ay tabax ndax lii semaine de fer ko moom te yàgg da koy jël dañ ne woon ngóor si bu ñëwee na def ay fondation ay ñeenti borne yu kanting mën a tege ñu teg ci kanting ba saa bu ko borom soxlaa mën koo jël kon kooku kuy parawaar di defaral nit te ne ko doo tabax xam nga ne li nga koy jox moomu ko am mbedd boo xoolee léegi boo sul ne weñ yaa ngi fi weñ yi ma defoon bon mais ngi fi may ma rek ma daane li ngay wax lépp xam naa ndax buñ jógee ceew ci man lañu moom mi ba ma woy ne ma ay gone yu réew fi nekk ma ne ko man dama dégg ci mbedd du ma wax ci bon responsable yi war a wax muy waa semaine de fer na ñëw fekk ma sama jur ba ma leen dégloo ba mu pare moom mii dama ko ne ba mu wuyu ma loolu na nga ci génn sa yónnewu ci entrepreneur ba mu nee di wax ma ne ko yow ñetti casque lañ la fay pour nga def ko amoo droit wax ak ñoom ci benn baat su ñee la bàyyi man mi la war a jox loo nga liggéey bu liggéey jotee da nga liggéey par yàlla dogal ci jamono yooyu ñu ñëwaat fii bi ñu bëgg a tëbës ñu ne mbedd mii ñi fi dëkk bokk yëpp dañoo ànd ci ne na fi jóg ba histoire na fay am man jàpp naa sax fa la Madi Diagne bakkan ni ñëpp avant tëbës moom mii dama bàyyi ma fen dama ko woo ba mu ma woo Mor Cissé du ma bàyyi journaliste ak sëriñ sa fa dëkk ñu sant Dia ñu ñëw ma ne leen bis sàngam
yónnee sommation bi commissaire bis sàngam ñoom ñëpp nañ leen dugal ci mbedd mag moom mi moo ko wër ba ñëw ne ma mbedd mu mag mais ci biir marché ba ñoom ñëpp xaj nañ fa mën nañu faa dugal bonne fois jàmm am ma d'accord ak ñoom loolu ñoom ci seen biir ñoom ñoo fa dëkk borom kër yi ñii ñoo d'accord ci ñu dindi ko ñii d'accord ci ñu dindi ko ay kilifa wooma ñenn ñi ci baata suñu murlaa lañ ma wooy ñenn ñi ñu fa dëkk la di ay kilifa wooma may leen da ngeen di manko ci genn kàddu na daj wala ngeen manko ci comprendre leen bàyyi leen waaye man du ma jaxaseeg bokk te it mën na maa dogal ba ci biir baat bu ma supérieur ñëw mu mel ne man maa leen di néewal doole te dëkk bi doxewu noonu kenn gënalu ma saa bopp léegi ko fi baax kon ku ne leen mairie bi jaay na fi mbedd wala jaay na fi ab kanti jox na fi kenn ndigal mu tabax fi kër ci biir marché wérut bu dee am na këyit bu ko amewu ci délégué de quartier bi amewu ko ci commune délégué de quartier bi nag na leen wax fu mu jaarale ñoom ba jox leen këyit loolu it na leen leer wax ci teen mu jël looy wax da nga koy wax mu leer bonne fois joxewuñ kenn mu def fi kër joxuñ kenn mu def fi ay kanti joxuñu kenn mu def këyit bu bañ ko joxee léegi mat na ñetti at wala lim manqué bëriwul ngir na ko bu fi kenn tabaxati dara bu fi kenn defati dara ku fi mës a ñëw ci man jóge ci marché bi ñëw na ma dama fay tabax ardina bu fa def dara laa lay wax te bu ngeen ñëwutoon wax lii noonu duñ ko xam ndax li feeg moom mi nu war a signalé waxuñu dara duñ xam li fi xew te moom yaakaar naa ne juróom benn wéer yi déggantuwuñ ci loolu avant màggal ak léegi néew ma it ñu ngi koy tabax néew ma ñu ngi koy jaay kiñ ma fa jarte signalé mu doon ko langale xaw ma nan kooku ci boppam ñëw na ba ci man ma ne ko mënoo faa ami kayit mënoo faa amul kër am marché la nga fay def boo demee na dakk woo ko moom mi ba mu wuy ma wax ko loolu tabax na ba dëgg de. ah loolu yëguma yéen a ma ko wax tey yéen a ma ko wax tey kon nag na leer nag joxewuñ ndigalu def fi dara ku fi mën a investir nu mu mën a toll bis buñ jotee ci baatub sëñ bi takkusaan balaa fajar lépp dana fi man loolu laa gëm loolu laa am ci li ma leen doon leeral wasalaamaaleykum